menace bi nekk ci l'islam àddina yépp di ko xool bëtu nouvel ordre mondial benn obstacle nekk ci kanamam mooy l'islam dong ko teree réaliser wu loolu ñoom ñëpp xam nañ tubaab yëpp ànduñu mais ànd nañ ci xeex l'islam ñoom seen biir kenn déggoowu ci ku ci ne say intérêt ngay kar mais bu xeex l'islam jotee ñoom ñëpp d'accord nañ booloo fàtte seeni intérêt parce que nouvel ordre mondial l'islam rek ko bloqué bu dul woon ak moom lépp am na parce que nouvel ordre mondial kilifa day dàqu diine day dàqu jikko day dàqu kersa day dàqu lépp luy valoriser nit day jeex alal dong exister te ñoom ñoo koy yor moom ñëpp nekk yàllaay ñëpp l'islam doxalul loolu lii bidaa ci l'islam te kenn xamu ko woon mooy ñàkk kilifa mooy bidaa bi gën a rëy ci diine feddi géew mais dafa mel ni da ngay sooy déglu nit ñi da ngay yëg ne lii bidaa ci diine tey mooy am kilifa am sëriñ bopp dafa mel ni loolu dafa am ñu jàpp ne loolu lu bees la ci diine l'islam li mu mës a condamné mooy jullit bu feddi géew beru lank ne du am kilifa jullit du ñàkk kilifa ala kulli xaal dëgg la nag man nga tànn ne diw matuma kilifa am nga ci droit mais diine du ñàkk kilifa bidaa bi gën a rëy mooy daaneel kilifa ci diine loolu mooy musiba bi gën a rëy ci àddina te looloo sabab yàlla yebal yonti yàlla muhammad bi arab yi di dugal sew-sew bu mel noonu dem ba xam ne li yonent bi yor mooy dëgg mais dañu rëy dañ ne ñoom d'accord nañ ne yàlla moo sàkk dañ ko war a jaamu lu wér la mais benn problème la ñu am mooy lu tax yonent bi di leen yilif yonent du yàlla bindu leen jëndu leen moomu leen di nit comme ñoom lu tax ñu di ko topp mu di leen yilif mais dinañ jaamu yàlla mais nag yonent moom nit dong lañ ko jàppee comme ñépp nag looloo waral sunu borom ne qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah yàlla ne yonent wàcc alquran ne ko demal nga wax leen ne leen li ñuy woote ne bëgg nañu yàlla te gëm ko di ko topp dëgg la ci ñoom nañ la topp yow loolu kilifa sampuwul te ñoo ko gënoon a xam mais rëy topp ci ginnaawam a taxoon ñu bëgg a dajji kilifa boobu yàlla ne leen mu ko qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni su ngeen ko defee yuhbibkumullah bi yonent gaañoo avant ñu koy rob ci suuf li nu njëkk a lijjanti mooy kan mooy yilif jullit yi d'abord parce que kenn ñemewu ko woon a dugal ci suuf te xamuñu kan mooy yilif jullit yi jullit du beru lu dul gisul ku ko mën a yilif kepp loolu moom exception la su dee dem na ba gisul moom kenn ku ko tane ci xam-xam ku ko tane ci wàllu yàlla kooku xëy na mën na omat bopp bi mu démerdel boppam mais loolu tekkiwul ne kilifteef amul ba ñu waxtaan ba d'accord ci Babacar jiite jullit yépp ñu doog a jaayanteeg moom door a mën a robi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Seydina Abubakar génnee noonu la ñu def Seydina Omar génn noonu Seydina Ousmane noonu musul dañ loolu di am ba bi ñu demee ba bëgg a daaneel l'islam rek ci leen dajj loolu yépp samp kuréel ci diine yaatal jàngale yonent bi la rek l'essentiel ki koy def nag na ko teg ci yoon wa su ko tegul ci yoon wa nag moom moo am problème mais loolu nekkul problème ci diine dëgg la yonent sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne kullu bid'atin dalaala loolu ci làkk yëpp la am du arab kese wolof bu ne ñépp ñëw nañ xam ngeen ne waxul ñépp a ñëw de ñu bëri dong la ci jublu bu ne cité ba tey ñépp a ñëw c'est-à-dire ñu bëri ñëw nañ tout le monde est venu mais tubaab bu ne tout le monde mooy àddina yëpp a ñëw c'est parce que quantité bi lay wax lu bare ci bidaa yi boroom xam-xam yi ñoo ñëw di commentaire wax ci que yonent nee na kullu bid'atin dalaala ñoom ñu ne gis nañ ne lépp lu nu sosu ginnaawam rek bidaa la ñii ne demeewul noonu bari li ñuy sos te du jaar yoon loolu lay wax mais loolu werante boroom xam-xam la loolu taxul nag après képp ku def dara loo xam ne yonent defu ko woon ci ginnaaw yonent c'est parce que kooku dafa réer déedéet dañuy xool li muy def ndax lu influence diine la ba di ko yàq wala déet su ko dooleelee dara nekku ci su ko wàññee nag leneen ak ci loolu foog ñu bàyyi ci xel foofu la Sénégal tollu Arabie Saoudite tolloon na fa ba fa révolution ba di am yu mel nee fa daan coow pourquoi kilifteef pourquoi mesure ba na këpp daaneel yëpp def révolution bu bees tàq samp fa nguur di buuru ba nii moo fa am wante dëgg ba nii moo fa am te terewul ba léegi mësëb ma nga fay dox fii ñuy waxee Sénégal ba waxee ñu naan la bon pourquoi mësëb bu imam Malik
waaw laaj leen waa Màkka ban mazhab la ñu nekk mazhabu imam Ahmad Hanbal la ñuy topp Makkatal Mukarram mazhabu imam Ahmad Hanbal la ñuy topp Sénégal di topp mazhabu imam Malik amul benn réew nag laa wax de bu mucc ci mazhab amul loolu mënul nekk mazhab école la rek mais amul réew mu mucc ci mazhab encore ñoom mazahib yëpp ci sunna lañ nekk ñoom ñëpp nag foo déggatee ahlu sunna wal jamaa xaw ma ñi jàngul mais ñi jàngata xam ahlu sunna wal jamaa fu ñu ko waxee imam Malik imam Shafi Abu Hanifata Ahmad Hanbal ñoom ahlu sunna wal jamaa lañ mais ñii defe nañ ne mazhabu Malik bokkul ak ahlu sunna wal jamaa kon mazhab école la rek ci diine buy jàngale yonent bi du lu sosu loo xam ne dafa contraire ak li yonent doon wax dañu ko samp ngir di leeral li yonent doon jàngale amul leneen nag su dee loolu la moom ku sampati kuréel ci diine ci di nga am jafe-jafe bu rëy rek parce que nag jullit yi mënuñoo nekk ci crise bu toll noonu nga di leen tere kuréel yi ni samp ba pare samp kuréel wutal ko tur mënta nekk su dee diine ji kuréel yi moom bokk ci woon bul samp kuréel bul ko wutal tur nekkal jullit rek bul woote dara mais mënuñoo ŋàññi ahlu tasawuf ne tarixa la ñuy créer après créer sa mouvement yow wutal mouvement bi tur wutal ko njiit te loolu la ñuy bañ fee xel nanguwu ko kenn rek laa ko nangul mooy ki ne moom bokkul ci benn kuréel sampul benn kuréel wutul turu dara man daal ab jullit laa waaye heure boo ne kuréel sàngam wala mouvement sàngam sos nga soo ko wutalee njiit am nga sëriñ foog nga génn ci yooyu pour nga mucc ku woote diine di def safaanu diine yow la ku woote tarixa safaanu diine yow yaa am problème mais du diine mbaa tarixa moo am jafe-jafe parce que tarixa yoon rek lay tekki mooy yoon bu lay yóbbu ci yàlla su amee ku ca nekk di def lu jaaduwul mais nañu dénoncé waajooju mais loolu jotewul ak njàngaleem diine mi dara et encore garab tamit boo fekkee garabu mango gu meññ ne gëcc ki doom nga fekk fa benn mango bu nëpp nga ne garab gi baaxul wax dëgg da nga yéenewul garab gi baax rek waaye benn mango bu nëpp boobu ngay dindi sànni te jëfandikoo garab li wér te wóor mooy ku nekk nekkal ci li nga nekk rek te doyloo ca yàlla te yaakaar dong nag yaakaar ne mën naa am lii may def yàlla dina ko gërëm képp foofu nga ci mën a yemaa kenn mënu ko wat ji des nag ñu bàyyi ko ci loxo yàlla mais li am solo yàlla na yàlla gërëm lépp